professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre ci Sama Xalaat TV ñëpp j'espère que ñëpp a ngi si jàmm ñu leen di ñaanal jàmm. amiin amiin. vidéo tey nag professeur day ñëw ci rubrique sexualité de la semaine. ñuy ñëw ci njëriñu woor. ci wàllum sexualité woor lan lay jariñ ci sexualité. waaw woor Pape li muy jëriñ ci sexualité bari na. te déjà rek defe naa ni yonent bi digal ñu ko. ni ñu ko mënul téye sa bopp del woor exemple. maanaam dina purifier. dina purifier loolu koor. maanaam dina tax xamul nu ñu ko mën a expliquer en wolof. yaram bi sell nekk yaram bu sell. day raxas daal day raxas. waaw da koy raxas ba mu set. dina purifier le corps. mais dina purifier l'esprit. raxas yaram di raxas ruux. raxas ruux. donc li mu mën a def aussi mooy que ni woor boobu dina joxe énergie sexuelle. maanaam dina tax ki nga xamante ni dafa manqué woon appétit sexuel bu lay demee noonu. donc dina dem ba dina delluwaat ci dina am cawarte ci wàllu sëy. dina nekk loo xamante ni tamit dina am énergie mentale. dina dem ba nga xamante ne xel mi. dina nekk xel mu dal. dina nekk ci koor googu tamit dina ko dimbali ci wàllu. dina réduire dina wàññi. maanaam bu fekkoon nit ki. dafa nekk nit ku bëgg sexe ba mu ëpp. am na ñu mel noonu. da ciy xër. da ciy xër waaw kay mi ngi noonu baat baa nga waa kay da ciy xër ba mu ëpp. donc bu fekkee de temps en temps day woor. woor googu mën na ko ci di dimbali. pour équilibrer donc kon da ngay gis ni. très important baax na ci waaw. dina ko dimbali bu baax a baax ci domaine boobu. mais dina dimbali nit ki surtout bu dee jigéen. ci wàllu cycle menstruel am maanaam buy gis mbaaxam yooyu maanaam bu fekkee koo xam ne dafa tàmm di woor wala da woor de temps en temps parfois daf koy dimbali bu baax a baax parce que bu fekkee day woor cycle hormone yooyu cycle hormonal yi dafay réglé wu dafay maanaam daf koy réglé waat daf koy defaraat ba mu gën a baax donc moo tax moom bu fekkee cycle menstruel yooyu di déréglé yu demee noonu daf koy defaraat donc kon bu dee jigéen baax na ci bu fekkee góor la woor boobu muy woor parfois di téyewaale boppam parce que boobu waree da ngay téye sa bopp dina ko jox mu am les testostérone li ñuy wax testostérone taux de testostérone bi day yokk donc dina ko dimbali ci côté boobu mais aussi day nettoyer les artères artères yi mooy fi deret yi jaar ak yu demee noonu donc woor dafay dimbali artères yi muy raxas muy set te artères yi bu setee donc deret ji fiy jaar day set te xam nga ko ne xam na ni sëy deret la exemple ñi nga xamante ni dañ naan seen awra day nooy wala yu demee noonu parce que deret ji war a nekk foofu sang bi war a dugg foofu mooy manqué moo tax muy nooy ñu naan seen awra bi day nooy ak yu demee noonu léegi bu fekkee nag mi ngi woor yu demee noonu artères yooyu di nettoyé wu dina dem ba liquide sang boobu di fa jaar te nekk sang bu liquide bu kii bu purifié wu boo xam ne dina ko dimbali donc gis nga ni woor woowu da ciy baax mais tamit day améliorer la circulation sanguine léegi dootul nekk ci artères yi rek mais léegi nag circulation sanguine bi mooy deret ji ni muy dawee xam nga deret dafa am lu muy dawee ci biir yaram li ñuy wax la grande circulation la petite circulation maanaam ni muy dawee ci yaram donc noonu muy dawee ci yaram nag muy la circulation sanguine boobu daf koy dimbali ba nga xamante ni dina daw na da koy yombal te nit ki bu moo tax du nekkul dañuy waxtaanee santé sexuelle rek mais woor nekkul ci santé sexuelle rek mais ci feebar yi yëpp la mën a réduire mais comme que lii mooy thème bi ci la ñuy mën a waxtaane mais circulation sanguine boobu deret jooju moo nga xam ne daf koy améliorer donc day wéral doomu aadama parce que am na ñoo xam ne seen deret bu dawul normal rek feebar day daal di dugg te feebar yu bëri nag ci circulation sanguine bu baaxul moo tax feebar bi day am donc mais nag benn inconvénient rek la am benn inconvénient mooy ko ni wóor bu bari bëgg koo dëkkoo daal waa kay là aussi am na ñu koy def mais aussi baaxul ci santé aussi war prolongé moo tax dama ne yàlla kenn xamul lan la gis nga lim ñu digal rek bay woo ñu yem ci waaw parce que am na ñuy dëkk woor baax na nag baax na mais ñu bañ a xaabaabal aussi bu mu ëpp tamit foofu laay waxee quoi comprendre mais parce que bu fekkente ne da nga def woor gu ëpp prolongé dafay indiwaat yeneen jeexital yeneen conséquences aussi ci wàllu wér-gu-yaram donc loolu aussi nit ñi ciy bàyyi xel mais bu dul loolu donc di woor nii de temps en temps weeru koor jot nga woor
de temps en temps nga woor. mi nga am ay jours di woor léeg-léeg. waaw léeg-léeg loolu dafa baax. loolu dafa baax ngay woor ñaari fan ci jour ñetti fan bu la neexee am na yoo xam ne par jeudi la ñuy jël am na yoo xam ne lundi jeudi yooyu baax na am na yoo xam ne ñetti fan ci semaine bi wala ci weer wi yooyu baax na de temps en temps. mais dëkkoo kon foofu la ñuy waxee. waaw parce que bu dee ñeme koor rek ma yaakaar naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu war a gën a ñeme koor. waaw kay nga defu ko woon. waaw kay donc foofu lay wax. sa yaram tam daa am ay àq tamit. waaw kay. doo ko mbugal yenn mbugal yi tamit. mu ngi noonu. léegi nag boo ko demee ba dëkkoo ko. mën na la indil yenn conséquences yi. mën na dem ba indi la manque de libido nga xamante ni. dootul xelam sa dootul nekk ci sëy. gis nga parce que day ëpp mooy li ñu doon wax sànq waaw. mën na dem ba indi la ay fatiguement parce que yaram bi mooy sonn. comprendre ñu waroon a liggéey yëpp duñ ko liggéeyee. mën na dem ba indi la ay baisse spermatozoïde bi nga waroon a am ndox man yu bi nga waroon a am dëgg-dëgg. doo ko am parce que tamit lekkoo lekk gu baax ak yu demee noonu. donc day demee noonu. lekk waaw ci lekk gi lay jóge. waaw kay waaw. léegi bu fekkee nag yaa ngi woor te lekkoo lekk gu baax boole ci. dafay day gàllankoor. donc loolu aussi jar na bàyyi xel. donc loolu mooy conséquences yi. xaabaabal daal baaxul ci dara. baaxul ci dara loo gis digg dóomu da cee baax. da cee baax waaw kay loolu moom yaakaar naa am na solo. kon yaakaar naa leer na nañ ñi ñuy bàyyi ci xel bu baax a baax. di bëri lu ñuy même en dehors weeru koor bi parce que woor bi ñuy wax nii weeru koor taxul ñuy wax. waaw farata la waaw. wala en dehors weeru koor bi nit ki temps en temps muy am ay jours yu muy woor. pour di dimbali wér-gu-yaramam ak di dimbali itam digestion ak yaramam comme li nga wax deret ji ni muy dawee. parce que ensemble la nit dafa nit am usine bu compliqué. non bu compliqué rek. danañu mun nii rek mais. lu complexe la de. yàlla bu xarañ la daal xam naa ni. bu xarañ la. bu benn nit di dox di déggoo benn bruit dara luy xoosa ni keleng jeeg kii déggoo dara. waaw yàlla macha allah il est fort. non très fort même. kon professeur. kon ñuy jox ñuy suivre rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf.